PM mooy président Pastef Ousmane Sonko ginnaaw bi mu jugee yàlla dimbale ko def ko mu jaddit pour mu xettali peuple Sénégal waaye ak bu Afrique yépp pour mu yeewaat xel yi ak xol yi pour ñu mën a yitteew suñu réew xam ne bëgg sa réew ci jaamu yàlla ndax xubbul watan min al iman ñoom nag noonay jugoon pouvoir bi mboolem seeni pexe ak pouvoir bu ñu mënti am teg nañ ko ci kaw benn doomu aadama pour faagaagal ko ba uti ay ndimbal ci Israël pour ñu ñëw dimbali leen ci ay pexe pour ñu faagaagal ko waaye yàlla bañee rek mooy yuridu an yutfi'u nuura bi afwaahihim wa ya'ba Allaahu illaa an yutimma nuurahu walaw kariha al-kaafiruun te heure bu ñu jugee di pexe rek nañ jàpp ne yàlla ma ngay pexe te doomu aadama bu pexe yàlla pexe na nga xam si ni pexe doomu aadama day niil mais pexe yàlla mooy continue wa iz yamkuru bika allaziina kafaru li yusbituuka aw yukhrijuuka wa yamkuruuna wa yamkuru Allaahu wallaahu xayrul maakiriin kon ginnaaw loolu nag li tax ñu am ko mooy que ne du président Ousmane Sonko dafa jóg rek taxaw ne doyloo na yàlla yem ca déedéet kodes la bara déedéet mais ndax yàlla ne inna Allaaha laa yughayyiru maa bi qawmin hattaa yughayyiru maa bi anfusihim yàlla du soppil kenn loo xam si ne mën na ko sa bopp moom dafa jóg résister peuple bi jóg ni ko la nga defoon Karim Wade def ko Khalifa Sall bii du jàll moo tax réussir am nga xool ni yàlla musale woon Moussa ca Firawna ci suur tam xarit jàlle Moussa ca géej ga labal Firawna ak ñam ànduloon ci jour tam xarit lañ ko jàpp dugal ko ci kaso tas parteem ñu yaakaar ne tey ñoom am nañ ndam keroog la yàlla milaan ni da nga fekk taal booy tàkk nga sotti ci essence mbiram di gën di jëm kaw journaliste yi nga xam si ne tey maandu wuñ seen alal moo leen yittewul gëmuñ seen réew heure bu ñu xëyee suba di tiitar loo xam si ni soppeem yi danañ gën a jaaxle duñ mën a lekk duñ mën a naan waaye bi nga xam si ni Sénégal yi dem nañ ba gis ne kii kat état teg na ko loxo léegi xeex bi lan la mooy dañ koy tourné jëmee ko ci ñaan yàlla di saraxe pour lan yàlla dimbala ñu ndax jullit heure bu ne ba jaaxle rek am na arme bu ko yàlla jox pour mu def loolu Sénégal yi yëpp jóg di ñaan yàlla di saraxe di def lu ne ba yàlla mujj gi mu réussir neelal pexe noonu yi bi élection jotee mu wan ne xeex ay pexe la nga xam si ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam comme ni ñu jëlee jigéen teg ko pour mu tuumaal ko comme ni ñu defoon yonent bi Aïcha tuumaal nañ ko yonent bi bi ñu ko bëggee faagaagal def nañ pexe bu ne alal mu bañ pouvoir mu bañ jigéen mënuñ ko si jàpp jigéen lañ fay pour mu posséder ko yaa ngi dégg ca Xaybar pour mu mën a faatu kon gis nga ñitim bu ñëwee jël jigéen poussé ko pour mu taal réew mi jigéen boo xam si ne tey gëmul boppam amul kilifa amul benn ku naan kon déet mu bàyyi ku naan kon bul def du def mais lu ko neex la def ñu jël ko utiliser ko mais terul gis nga ñoom ñëpp yàlla mujj neenal seen pexe kon comme que yàlla dimbale nañu nag ñun bañ jot liñ bëggoon moom mu joxoñ ñi nit ni président mi ngi noonu kon nañ jàpp ne projet bii gars yi andi ñi jugaat taxaw di saboté naan bind nañ ko binduñ ko du réussir rek dinañ réussir jaruñoo déglu parce que képp koo xam ne dafa laa bañ ba ñëpp xam ne dalaa bañ boo doon sangu sax danaan yaa ngi may poussière te kenn ku ne xam ne ndox amul poussière mbañeel foofu lay àgg kon nañ xam ne ñun li ñuy dese rek mooy ñu jug taxaw takkuwaat jàppale ñii pour ñu réussir ci projet bii ñu def 2050 xam ne bu ñu fa àggee danañ commencé di tabax ba keroog ñu fi àgg réewu Sénégal dana bokk ci réew yi xam si ni fa ñu tudd réew yi doon démb ay Chine ak ñeneen danañ fa tudd Sénégal ndax yàlla jox nañu njiit yoo xam si jub nañ yàlla jox nañu ay ressources yoo xam si ni lu ñu bëgg def danañ ko def kon nañ taxaw takkuwaat pare le 17 novembre pour maanaam mën a effacer noonu ñu jeex benn yoon ndax bu ñu leen effacer ci législatif yi rek mooy c'est fini noppal lañ si ñoom mais tant que effacer wuñ leen le 17 nañ jàpp ne mucc guñ ci ñoom buñ leen may dara ci ensemble bi bu ko defee day dese ñoom ñu takku seen rajo di wax rek te wax jooju dañ ko jàpp rek ci ndox du am benn fayda kon partager vidéo bi nga aimé ko nga like ko nga commenter wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh